نصحني عالم في مكة المكرمة أني أمر أتباعي أن يتركوا طريقة التجانية لأنها بدعة خرافة وكفر. قال وأنت؟ نعم، من قرأ تواليفك يعلم أنك عالم، إذن لا نحتاج أن نتكلف الذهاب. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci jëmam. ñoo ngi leen di siyaare itam di leen ndokkeel ci gan gu màgg gi nga xam ne teeru na ci ñun muy weeru koor nga xam ne weer la woo xam ne su taxutoo nag weer wi yonentu juddu sallallahu alayhi wa sallam man nañoo wax ne moom mooy sangi weer yi, waaye buñ génnee weer wi nga xam ne ci la yonentu juddu, parce que yonentu kenn du ko nattale kenn. bu boobaa gannaaw yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor moom mooy sangi weer yi. su ko defee nag bañ ci waree def ay waxtaan yàgg na, waaye suñu yaram dafa xawoon a sooxe ci jamono ji ba mënuñ koo def. waaye ci wàllu koor moom keroog ba nga xamee ne rek weeru teru na, wala njëkk ba weeru teru sax lañ ko waroon a commencé ngir nit ñi fàttaliku ko, parce que koor ci boppam dafa nekk loo xam ne mboolem jaamu yàlla yi la sax xamul ci lenn loo xam ne lii yàlla dana ko def pour boppam, waaye lépp rek pour ñun la, pour suñu njariñ la. yàlla ci boppam nag wax na ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale xoon ci ñi nga xam ne ñoo leen njëkkoon. su ko defee nag mu andi yàlla bi ndax mu ne li ko waral nag mooy ngeen ragal yàlla. kon man nañ cee déggee ne mbooleem xeer yi nga xam ne jàlloon nañ ñooñu yàlla farataaloon na ci ñoom koor, moo xam nag seen koor nu mu mënoon da dem, waaye xeetu yonent yàlla Muhammad moom itam weer wi mooy li nga xam ne moom lañ farataal ci moom koor. su ko defee mu ne nag ndax ngeen ragal yàlla. loolu moom lañuy te xamee ne képp koo xam ne weeru koor wi comme ni ko yonent waxee, koor gi terewut la wax waxi mbóosóor mbaa jëfi mbóosóor. kooku bon yàlla xamul soxla ci ngay bàyyi sag lekk bàyyi sag naan, ndax bu fekkee ne weeru koor munta dox sa diggante ay caaxaan, daf lay xóor ne bon yow ragal yàlla taxul lay xoor. te yàlla nag mbooleem jaamu yàlla yi nga xam ne digle na ko leen ci nam rek mooy ragal yàlla. ragal yàlla moom daanaka mooy caabi bépp xiw. ragal yàlla nag fi nga ko dégg-dégg moom lu yomba firile ci lislaam mooy jëfee ndigali yàlla yi baxi tere yàlla yi. ndigali yàlla yi nag mooy alquran lim digle ak limi tere, ak hadis yi yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa dikk pour leeralal ñu yi nga xam ne moo ne ci alquran. kon mu ne ndax ngeen ragal yàlla. ragal yàlla comme niñ ko waxee mooy jëfee ndigal yi bàyyi tere yi, kooku moo ragal yàlla. ragal yàlla nag ki nga xam ne kii def na ko it mooy ki nga xam ne kii moo gën, ndax yàlla dafa wax ci alquran ne inna akramakum indallahi atqaakum. naka buñ demee fa yàlla de ka fa gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ki nga xam ne moo leen gën a ragal yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam del wax ne akramu naasi atqaahum,
ki gën a tedd ci nit ñi de mooy ki leen gën a ragal yàlla da ko xantihut ak hadis bi wax ne akramu naasi ahsanuhum xuluqan ki nga xam ne kii moo gën a tedd ci nit ñi mooy ki leen gën a rafet jukko ndax rafet jukko ci lislaam du tekki lu mooy rek kii ku ragal yàlla la ndax boo rafetee jukko dëgg-dëgg rafet jukko doo tooñ sa moroom doo tooñ sa borom te loolu bu fekkee ne ragal yàlla nekkut ci yow loolu du doon looy man koor ci boppam nag jëfi koor yépp li ci ëpp mooy baxi lekk baxi naan baxi sëy ak lu xaaju ci moom baxi mbooleem jëf yi nga xam ne bànneexu bakkan rekk am na ci cër xataa sax yi nga xam ne am na yoo xam ne dagan na la ci bu duhur weeru koor waaye su doxee weeru koor daf lay daldi xaraam su ko defee nag niki lekk ci bëccëgu weeru koor naan ci bëccëgu weeru koor ak ci bànneexu pay lu mën a doon yooyu yëpp dañ ko tere ci weeru koor bu duhur weeru koor nag say lekk gi dagan na la naan gi dagan na la yi ci xajo dagan na la lu mooy daal xanaa lu mel ni sa soxna yu it dagan na la ci xataa ci bëccëg sax waaye nag yooyu noonu dañ la ko tere ci bëccëgu weeru koor su ko defee daal ki nga xam ne kii dafay xoor dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dafay ruus yàlla dëgg-dëggi ruus yàlla nag su fekkee ne doomu aadama ji daf ko ruus doomu aadama ji bu ruusee yàlla comme ni ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam yonent dafa wax ne istahyu minallahi xaqal xayaa man istahya minallahi xaqal xayaa yi falyaxfasil ra'sa wa ma waha walyaxfasil batna wa ma hawa walyaskuril mawta wal bila wa man arada al axirata taraka zinatal xayaati dunya fa man faxala zalika faqad istahya minallahi xaqal xayaa yonent bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam na ngeen rusu yàlla dëgg-dëggi rus képp koo xam ne rus na yàlla dëgg-dëggi rus su ko defee su boobaa dana wattu boppam bi ak li nga xam ne moom la bopp bi hëmb bopp bi lim hëmb noppi dugg na ca léegi bëri yaa ngi ci gémmañ gaa ngi ci ak làmmañ wi bakkan baa ngi ci loolu bu boobaa dangay wattu loolu bokk na ci ruus yàlla dëgg-dëgg ruus yonent mu ne nga ruus nga wattu biit bi ak la mu hëmb kooku bànneexu lekk ak naan ak mbiram pay dugg na mu ne su boobaa nag na fàttaliku dee ku ragal yàlla nay fàttaliku dee ku ragal yàlla ku ruus yàlla na fàttaliku dee ak li ci gannaaw dee mooy jékki ba nga xam ne yax yaa ngay fënax mu ne képp koo xam ne kii nam na alaaxira dana baxi taaru àddina yépp wala dana ci baxi yu bari su ko defee bu boobaa yii daal ku ko def kooku ragal na yàlla maanaam rus na yàlla dëgg-dëgg rus xadis boobu Tirmisi moo ko solo jëlee ko ci Ibnu Mas'ud su ko defee nag bon yàlla ci boppam
bi ñu digalee koor xoor du hut baxi lekk ak naan rek waaye bari dafa war a xoor bari bu xooree bum xool lenn loo xam ne lii dafa xaraam noppi dafa war a xoor noppi itam su xooree du déglu lenn loo xam ne lii dafa xaraam dafa naqadi yàlla su ko defee gémmiñ gi dafa war a xoor lamañ wi daal bu mu wax lenn lu neexut yàlla tànk yi dafa war a xoor tànk yi itam bu xooree bu mu dox lenn loo xam ne ngërëmal yàlla nekku ca wala loo xam ne sànjab yàlla ca ne léegi loxo yi dafa war a xoor bu mu tixee mbaa muy laal mbaa muy làmb loo xam ne ngërëmal yàlla nekku ca waaye sànjab yàlla ca ne loolu daal ku ko def mooy li nga xam ne def na li nga xam ne moom lañu yàlla digal su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ci li kulli shay'in sakaatu wa sakaatul jasadi as-sawm mu ne mbir mu nekk am na sa asakaay jëmm ji nag mooy xoor te xoor ci boppam dafa am ay njariñ yoo xam ne dafa daf ko làmboo bokk na ci su fekkee ne yow ki xoor danga xiif mbaa nga mar su ko defee nga fàttaliku ñi nga xam ne xamuñ luñ lekk mbaa amuñ luñ naan mbaa feebar nañ amuñ luñ fajoo nga xool ne ñoom ci loolu lañ dëkk ba faw yow nag amaat na dëkkoo ci su ko defee boo yëgee xiif yëg mar nga daldi xam yërmande ci ñi nga xam ne lii nga nekkee yow ci bëccëgu weeru koor bi ñoom moom lañ dëkkee ba faw su ko defee yërmande jooju nga xam ne am nga ko ci ñoom su boobaa koor gi dan la am njariñ ci loolu te yonent dafa dellu wax ne suumu tasihu mu ne na ngeen xoor su ngeen xooree su boobaa da ngeen wét su ko defee na am na jukko yoo xam ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg jullit jukko xooku rawatina sax bu fekkee ne nekkut ci koor sax yonent dafa bëgg jullit jukko xooku rawatina nag boo xamee ne ñi ngi ci weeru koor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na idmanoo li seetaan min anfusikum admanu lakumul jannat usduqo ida hadastum wa awfo isa waxattum wa ado isa mintum wa faso furojakum wa xudu abzarakum wa kufo aydiyakum hadis boobu bay xaq yi moo ko solo jëlee ko ci Ubaadata ibnu Saamit yonent ne bu ngeen ma garantalee juróom benn ci seen bopp man itam danaa leen garantal aljana garantal ma juróom benn ma garantal leen aljana mu ne juróom benn yi mooy lan mooy ne bu ngeen di wax na ngeen di wax dëgg bu ngeen di waxtaan waaye bëccëgu weeru koor nga nekk ci garam place ya di wax joo xam ne ñi dañ koy ree wala ngay kafaxante ni di ko kale kal bi nga koy kal seetoo ca dëgg seetoo ca lu duhul dëgg lu mooy na nga wax rek nit ñi ree ak yu demee noonu yàlla de moom xamul lan mooy kaf moom xàggut ci yàlla loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jamono bu mu daan kaf itam dëgg la daan wax moo tax mu ne na ngeen wax da ngeen dëggal bu ngeen di waxtaan te bépp boo xam ne bi
dige ngeen la ngeen dige na ngeen ko def su fekkee ne dañ leen a hóolu kóllëre ga na ngeen ko matal te na ngeen di wattu seen bànneexu pay na ngeen gëmm seeni bët ci lépp lu xaraam na ngeen fekk seeni loxo parce que jàngoon nañ ci hadiis yonent bi ne al muslimu man salima muslimuna min lisaanihi wa yadihi julli dee moom mooy koo xam ne julli ni mucc nañ ci loxoom ak ci làmmiñam mooy koo xam ne du lor kenn ci loxoom du dool kenn ci làmmiñam fi mu ne nag jamonoy léegi ji nag nekk na loo xam ne mucc sa làmmiñ mucc sa loxo mucc ci jaame yàlla yi loolu jafe la léegi ndax wax ci nit lu ñaaw lu yàq derem loo xam ne boo ko nit ñi jàppee xee daanaka duudu jot dara ci nit ñi nga xam ne dana xam xas woo xam ne dana ko toppaa dina ba mu dugg bàmmeel xamaan na sax ay sëtam ñi di ko xas teg ca loolu fi ne dafa bëri rawatina ci politique bi nga xam ne léeg-léeg nit wax ci nit loo xam ne lu rafet lay doon waaye fekk loola mu wax ci moom lu rafet du dëgg dafa bëgg rek lu ko neex wala mu xam ñu muy propagande ca kooka waaye yow doomu aadama ji xamal ne bu fekkee ne nit ñëpp dañoo ànd ne yaa baax te fekk na baaxula woon itam waxi nit ñi yeñ wax yaa baax su boobaa it na nga xam ne amoo dara doo dara ku baax su fekkee ne itam ngay def lu baax nit ñëpp ñu wala joo ñëpp di nit ñi dajee ñoom di la xas na ngaa bon te fekk it nga di baax su boobaa lu bon la nga xam ne lii moom la ñuy wax ci yow yàgg rek yàlla du la tax a bon yow te yàgg danga daje ak sa boroom te itam dana àtte te it ñi xam ne koor ba pare xendu xiif ak mar nekk ci deri nit ñi di ko ngaj-ngajee loolu su boobaa dañuy wax ne kooku doy kenn gënu ko ñàkk fulla ndax su fekkee ne yow nga nekk koor di xiif ak mar mu yàqal la yu baree bari ci yow waroon a def léegi defula ko coono boobu yépp nga xendoo ko ba ngoon nga may ko sam noon loolu de dëgg-dëgg ñàkk fu la weesu ko su fekkoon ne sa koor googu boo koy may bu ko yàlla nangoo ba nga di ko joxe nga koy jox koo xam ne kii sab soppe la sax mu tene waaye li ci ëpp sab noon nga koy jox ndax luy sab noon nga koy jox mooy nit ki nga xam ne yaa ngi hendu ci ab derem bi lu bon lu nekk nga di ko wax ci moom su boobaa na la xóor ne boo xoree ba ngoon sa koor googu dañ ko koy bindal moom su ko defee yow nag duhule yow ku ñuy bindal dara su boobaa bon may nga ko sa koor ga tooñ du mos a baax moo tax même buur yi sax ci la gën a bon parce que ñoom buñ jengee rek ñëpp jeng boo demee ci waykat ba mag naan alayka bil hadri in awlayta mamlakatan fasar min tulmi fiha qaayat al hadari fal mulkul yabqa mahal kufri samimi wala yabqa mahal jawri fii badin wala hadri mu ne maa ngi lay dénk nga maandu nga xaw yoonu jub même tax nga nekk buur boo xam ne gi da nga falo nga wattu nag di tooñ ci biir nguur gi nga nekk doole ji mooy jaay la ngay tooñ
loo man ci wattandiku ci tooñ yow mi nga xam ne yow lañ fal soo xeboo moytu ko ci tooñ yi ndax mu ne buur ci boppam bu maandoo nguuram nga mën naa des di dëgër te fekk na sax kéefër la goo xam ne gi xéefëram gi xamul lenn luñ ciy werante waaye gannaaw xàndale na ko maandu ci baadalo yi rek mu ne nguur googa moom mën naa tax waaye nag nguur mu ne mu nguur goo xam ne gi borom dafa dëng kooku de nguur googu du sax mukk di continuer yàgg lool ay fekk borom a ngi jeng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne ci wàllu ngëneeli koor ak jaamu yàlla la nelawi ku xoor ak jaamu yàlla la soo xamee ne mi ngi noppi nekku di wax ak sabal la moom ki xoor jaamu yàllam dañ koy nangu te jëfam lu baax dañ koy ful buñ ko nangoo te bàkkaaram itam nag dañ koy jéggale borom xam-xam yi danañuy wax di nettali xaadis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na itam kullu amali ibn aadama lahu ila sawmu fa innahu li wa ana ajisi bihi mu ne mboolem jëfi doomu aadama man yàlla maa ko moom lu may xoor te xoor moom man yàlla maa ko moom te maa koy fay su ko defee nag kullu amali ibn aadama lahu boobu am na yoo xam ne damir bi dañ ko jëmale ci borom jëf ji doomu aadama ji nga xam ne moo koy def dañ ko jëmale ci la damir bi dafa jëm ci moom waaye am na ci ñoo xam ne laxoo gi damir bi dañ ko jëmale ci jëf ji maanaam jëm aadama ji su defee lu baax jëf jum mën a jëf bu ko defee jëf ja dañ koy natt ca jëf ja soo defee benn xam nga yoolam nangam boo defee nangam xam nga yoolam nangam comme alquran danay wax ne wal hasanatu bi hasrati amsaaliha soo defee lu rafet danañ la ko fay fukk ba ci juróom-ñaari téeméer ba ci sax loo xam ne li amul àpp ci kaw bu neexee yàlla ndax loolu soo ko seetee lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillah kamasali habatin anbatat sab'a sanabil wa fi kulli sunbulatin mi'ata habatin mu ne alquran ci boppam moo wax ne doomu aadama ji ci boppam li nga xam ne moom la ñuy dundale ci yoonu yàlla mi ngi mel ni nga jël benn pepp nga saraxe ko boo ko saraxee pepp bi def juróom-ñaari gub bu nekk def juróom-ñaari gub bu nekk def téeméeri pepp loolu bon mooy benn pepp bi danañ la ci fay juróom-ñaari téeméeri pepp loolu mooy benn kilo bi da bi nga xam ne bii nga koo def joxe ko ngir yàlla dañ la ci fay juróom-ñaari téeméeri kilo loolu mooy juróom-ñaari barigo jamono boo joxee kilo te loolu alquran moo ñu ko wax benn kilo dugub danañ la ci fay juróom-ñaari téeméeri kilo mooy juróom-ñaari barigo ci benn kilo bi xam nga loola natt nañ ko ci jëf ji boo demee dañuy wax ne it muñ ci boppam boo demee ci wàllu muñ xam na daraja yoo xam ne dañ ko cee fare nga xam ne am na muñ koo xam ne boo ko defee 3 téeméeri daraja lañ lay fay xam muñ koo xam ne juróom-ñaari téeméeri daraja lañ lay fay
xam muñ koo xam ne juróom-ñeenti téeméeri daraja lañ lay fay su ko defee ñetti muñ yëpp bu dajee ci yow muñ yëpp bu dajee ci yow te loolu mooy muñ nattu muñ bànneex ba du la teree def ndigalal yàlla muñ itam lu baax li nga war a def te fa ànd ak coono nga muñ ba def ko yooyu yëpp ñetti téeméeri muñ yooyu yëpp bu dajee dana ne boo ko bu dajee ci yow dana nekk junniy daraja ak juróom-ñetti téeméer yoo xam ne yàlla dana la ko fay waaye kooku itam ñi ngi ko natt ci muñ gi su ko defee yaa ngi jàng julli mbooloo ci boppam moo gën julli kenn ci ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar bi gën a rëy ñu ne benn bi ñaar fukki daraja ak juróom waaye loolu itam ñi ngi ko natt ci julli gi waaye koor nag moom yàlla du ko nattee ci koor gi ne ku xoor nangam nangam lañ lay fay yàlla ci boppam dane wa ana ajisi bihi maanaam nit ki bu xooree xoor gi nga xam ne gi moom la xoor bu ma nangoo koor ga man yàlla may nekk fayam man yàlla maanaam nit ki bu boobaa boroom xam-xam yi ni ñu ko déggee mooy bu boobaa yàlla mooy doon ak fayam fay xam yàlla te boo xamee yàlla rek yaa xëppale mbooleem ñi xam laneen koor nag boo ko defee bari na jëf yu baax yiñ bëggoon ci weeru ko bu duur weeru koor bu weeru koor wi dikkee danga ko war a dolli bokk na ci liñ bëgg ci loolu jàng alquran ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax te loolu sax bu duur weeru koor daf ne untu ahyunakum hadraha min al ibada an nasaru fil mushaf wa tafakkuru fihi wal intibaar inda hajaibihi mu ne seen bët yi jox leen cëram jox leen seen cër ci jaamu yàlla gi ñu ne ko lu ci cër bët mu ne xool ci kaamil bi ak xelaat ci ay maanaam te waardu ci kiimtaan gi mu ne loolu na ngeen ko def su ko defee loolu la yonent digle sallallahu alayhi wa sallam loolu yëpp nag bëgg nañ ko ci jamono bu ne waaye rawate na ci weeru koor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne iqra'u quran fa innahu yaati yawm alqiyam safihan li ashaabi jàngaleen alquran dana dikk bis penc ci dara mu ñu koy jàng yonent wax ci beneen hadis ne boole ci alquran ak koor mu ne koor ak alquran ñoom ñaar ñëpp dañuy ramu bis penc koor ne yow yàlla kii de tere woon naa ko lekk ak naan ak mbooleem bànneex yi dama bëgg nga ramuloo ma ko alquran ne yow yàlla kii de tere woon naa ko nelaw guddi mu di ma jàng dama bëgg nga ramuloo ma ko may ma ko bu ko defee yonent mu ne ñoom ñaar ñëpp ñi daal di taxaw yàlla ne leen may naa leen ko ramu leen ko su ko defee ñi daal di ramu ki nga xam ne kii moo doon jàng alquran te àndale ko ak xoor kon nag comme que lii la yàlla wax alquran bi nii la dikkee kon weeru koor wi fukk ju njëkk ji jàll na muy yërmande yàlla ñi nekk ci njéggal ak yàlla gi ñaan yàlla jéggal ñu mbooleem suñuy bàkkaar ak mbooleem suñuy rëcc-rëcc te yërmande jëm ci diggoon na ànd ñun ba faw su ko defee yàlla may ñu xoor ko ba mu xàgg ci fukk ju mujj ji nag yàlla ñi ci dig ci làmm ñu yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam nee na fikku ji mujj ñi moom ak goreel la ci safara kon ñun ñëpp ñi góorgóorlu ci loolu parce que ku bëgg yàlla baal la dangay baale yonente nee na sallallahu alayhi wa sallam afdalul muminina islaaman man salimal muslimuna min lisaanihi wa yadihi wa afdalul muminina imaanan ahsanuhum xuluqan wa afdalul muhajirina man hajara ma naha Allahu anhu wa afdalul jihaadi man jahada nafsuhu fillahi azza wa jalla yonente ne sallallahu alayhi wa sallam gën ci ñi gëm yàlla ñi ci gën lislaam moo ñoo xam ne mucc nañ nit ñi mucc nañ ci loxoom mucc nañ ci seeni loxo mucc nañ ci seeni làmmañ bu beneen waxtaan dikkee mën naa am ñi jaa dalee foofu yonente ne ñi nga xam ne ñoo ci gën a gëm yàlla nag ñi gëm way gëm yàlla ñi ci gën a gëm yàlla mooy ñi nga xam ne ñoo leen gën a rafet jukko ñi nga xam ne ñi ñooy jihaad ñooy gàddaay kon ñi nga xam ne ñooy gàddaay ñi nga xam ne ñoo ci gën a gàddaay mooy gàddaay li la yàlla tere nga gàddaay ko ba li yàlla tere dooñ la ci seen mukk nga di ko def waaye mu ne li gën ci jihaad mooy koo xam ne kii mi ngi jihaad ak bakkanam ci yàlla yonente nee na te loolu Tabaraani yi moo ko solo jëlee ko ci Ibnu Umar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne afdalu naas muminun yujahidu fi sabilillahi bi nafsihi wa malihi suma muminun fi shahabin min ashahab yattaqillaha wa yadahu naasa min sharihi mu ne gën ci nit ñi mooy ku góom yàlla tey jihaad ci yoonu yàlla ci boppam jël bakkanam yépp jox ko yàlla jël xalalam jox ko yàlla ak jullit boo xam ne dana dem ba ci aw xur ci xur yi ngir beru ngir ragal yàlla bu ko defee mu fexe ba nga xam ne nit ñi kenn du ragal aw xayam ñépp dañ mucc ci aw xayam kon nag mbokk yi lu mel ni jàng alquran lu mel ni julli naafila lu mel ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer wi itam luñ ci bëgg la ndax yonent bi nee na aksiru min salaati alayya fa inna salaatakum alayya maxfiratun li dunubikum wàllubu li darajata wal wasilata fa inna wasilati inda rabbi shafaatun lakum bari leen lu ngeen di julli ci man ndax seen julli gi ngeen julli ci man njëggal la ci seeni bakkaar te ngeen sàkkul ma daraja ak wasila ndax suma wasila sa am seenam ramu lay ne kooku Ibnu Asakir moo ko solo jële ko ci Hasan ibn Ali yonente nee na sallallahu alayhi wa sallam aksiru min tilaawatil qur'an fi buyutikum fa innal bayta allazi laa yuqra'u fihi alquran yaqilu xayruhu wa yaksuru sarruhu wa yadiqu ala ahli mu ne bari leen jàngal quran ci seen néeg yi ndax ne bi nga xam ne duñ ci jàngal quran kooku dee aw xiwam dafay néew waaye xaywa dafay bari tey seeni boroom dañuy bari xat-xat kon daal mbokk yi wakaal yi gudd na lool nag waaye dañ ko def par waxtaan ñi ngi info ba beneen yoon ñi lënkale jëfi jaamu yàlla ak alquran boo gisee nag jaamu yàlla yu bari ñi di ko tudd ci weer ak alquran mooy li nga xam ne benn farata boo ci def yàlla faye la ko juróom-ñaar fukki farata te benn xiiw boo ci def yàlla buy naafila dara yàlla dana la ko fay ci farata te loo ci bàkkaar ci ñàkk tey yàlla jéggal la ko loo ci ñaan yàlla nangu ko doo ci nelaw yàlla booy nelaw yàlla bindal la ak jaamu soo xeewoo noppi yàlla bindal la ak sabaal kon nag boo sabaalee lañ lay bindal yàlla moo ko xam
ndax li yàlla wax ne kul ci hadis qudsi kullu amali ibnu aadama lahu ila sawm fokkati rek képp koo xam ne kii xoor na te matal koor gi yonentu nekk bu ëllëgee dana bég li saay mi farxataane yafrahuhuma farxatun henda iftaarihi wa farxatun henda liqaay rabbi la yonentu wax koor de xam na ñaari mbégte yoo xam ne dana ko bég xoor goo xam ne dana ko bég buy dog ak xoor goo xam ne dana ko bég buy dajeeg boromam gudd na waaye ñi ngi em fii ci waxtaan yi ba beneen yoon ndax lii dafa waroon a fekk muy ay waxtaan yu bari waaye ñi amoon gàllankoor ba mënuñ koo def ñi ngi sant yàlla bu baax yal nañu yàlla may jàmmi saahiri jaari baatin ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Babacar Ndiaye Ndiayène Kadda wa salaamu aleykum wa rahmatullah